asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen dalalaat ci Polyglot House yéen ñi nga xam ne espagnol moo tax ngeen abonné ci groupe bi maa ngi gis seen commentaire yi maa ngi gis ni ngeen di partagé vidéo yi jàpp ngeen ci liggéey bu baax a baax tax ndax tey bu Polyglot House XF yi yéen a tax parce que bii muy soog a ko tàmbali amuloon jàngale anglais ci wolof espagnol rek laa daan def bu ko defee yéen a doon partagé vidéo yi yéen a doon commentaire ba léegi yéen a ngi koy def moo tax tamit ma indi coppite ci vidéo yi ni ma ko doon dugalee bu njëkk dama daan dugal vidéo di ko expliquer ci espagnol léegi nag am ñu sàkku ci man ñoo xam ne ay abonné lañ ay samay waay lañ tamit ñu ngi déggante WhatsApp ak ñu ngi woote di gërëm ak yu nekk di jàpp si liggéey bi ba tax na tamit ñu indi coppite ci ni may dugale vidéo yi fi ñu toll vidéo bii nii espagnol laa siy jàngale yow mi nga xam ne wolof nga dégg bëgg a jàng espagnol yaa ko tax a jóg xam nga naa ci indi leeral explication yi yëpp comme ni ma koy defee ci anglais bi noonu laa koy defee ci espagnol bi léegi yéen ñi nga xam ne wolof ngeen dégg bëgg a jàng espagnol léegi lii yéen a ko tax a jóg waaw bu ko defee mu mën a leer seen bopp bu fekkee tamit am na lu leerul commentaire yaa ngi fii nga bind ci commentaire yi wala boo yore sama numéro boo ma envoyé message rek incha allah ñun dinañ ci indi leeral ba mu leer sa bopp incha allah bu ko defee tamit bu fekkee abonné wul woon nga abonné te del partagé tamit noonu ngeen mën a jàpp ci liggéey bi waaw tey nag li ñuy waxtaane mooy ay adjectif lan mooy adjectif mooy baat boo xam ne dañ koy utiliser si langue yëpp la am nag waaye lan moo ko tax a jóg li ko tax a jóg mooy joxe information wala joxe ay leeral ci baat bi nga xam ne moo ko jiitu comme tey ma ne la mbubb mu ñuul xam nga mbubb mooy baat ñuul adjectif bi la waaye adjectif boobu lan moo ñuul mooy mbubb mi kon adjectif ñuul mu ngi joxe exemple mu ngi joxe leeral ci mbubb mi nan la mel dafa ñuul xam nga waaw nga ne wala nga ne nit ku gàtt ki gàtt adjectif la kan moo gàtt nit ki kon xam nga gàtt googu day joxe exemple ci nit ki kon yu demee noonu lañ leen di indil tey bu ko defee tamit exemple yi ci biir ak explication yi dina gën a leer seen bopp du doon benn vidéo nag am na ay vidéo yu bëri dañ koy dagg pàcc bu ko defee mu bañ a gudd daal di leen sonal kon ñu dugg ci liggéey bi aburrido wala nga ne aburrida lan moo tax aburrido wala aburrida loolu li ko tax tey bu ma doon wax góor gi dafa soof dama naan este hombre es aburrido kon góor la bu dee jigéen la aburrida ngay wax esta mujer es aburrida kon loolu moo tax aburrido wala aburrida espagnol dafa am baat yoo xam ne dañ koy góoral am baat yoo xam ne dañ koy jigéenal waaw aburrido wala aburrida mooy soof wala ñàkk xorom. Ella es muy linda pero aburrida. Ella es muy linda pero aburrida. Moom dafa taaru waaye dafa soof wala waaye dafa ñàkk xorom. Ella es muy linda pero aburrida comme ni ma leen ko doon waxee ella mooy jigéen. Es muy linda pero aburrida waaw. Bajo gàtt wala suufe baaxo mën naa nekk baaxaa tamit comme bu dee jigéen baaxo wala baaxa mooy lu gàtt wala suufe. Tu amigo es bajo. Sa xarit bi dafa gàtt kon fii dañuy amigo mooy xarit bu góor amiga mooy xarit bu jigéen. Tu amigo es bajo loolu moo tax ñu am bajo bu nekkoon dafa ne tu amiga es baja nga xam ne jigéen la kon bajo bi day changé baja. Sa xarit bi dafa gàtt. Caliente mooy lu tàng caliente tàng moom du changé amul góor wala jigéen caliente. Cuidado el café está caliente. Cuidado, el café está caliente. Moytul, café gi dafa tàng. Cuidado mooy moytul. Caliente comme ni mu leen ko waxee woon mooy tàng. El café está caliente. Cuidado, el café está caliente. Débil mooy néew doole wala néew kàttan. Débil néew doole débil. Mi abuelo está muy débil.
mi abuelo mooy sama maam está muy débil mi abuelo está muy débil sama maam dafa néew doole lool wala sama maam dafa néew kàttan lool mi abuelo está muy débil mi abuelo está muy débil enfermo feebar enfermo feebar wala jagadi el maestro está enfermo maestro mooy jàngalekat el maestro jàngalekat bi está enfermo dafa feebar loolu tax xale yi jànguñ el maestro está enfermo jàngalekat bi dafa feebar fácil mooy lu yomb yomb la vida hoy en día no es fácil la vida hoy en día no es fácil dundu léegi sii de yombul la vida mooy dundu hoy en día maanaam jamonoy tey léegi sii la vida hoy en día no es fácil lan moo yombul dundu léegi kon facile adjectif la boo xam ne wala adjectif la boo xam ne mu ngi joxe information ci lan mooy ci dundu jamono gi léegi yombul waaw gordo wala gorda gordo wala gorda mooy pata gordo bu dee góor gorda bu dee jigéen pata mooy pata ku am yaram ponkal pata daal maanaam pata pof tú estás muy gordo ahora ¿qué comes? tú estás muy gordo ahora mooy léegi nii wala jamono yi ¿qué comes? tú estás muy gordo ahora ¿qué comes? danga pata léegi looy lekk xam nga Sénégal dina ko faral di wax mais lii am na ñoo xam ne boo leen ko waxee mën nañ see gis seen bopp kon bu koy faral di utiliser wala bu koy faral di wax nit naan ko tú estás gordo wala nga naan ko dangaa pata wala yooyu noonu parce que am na ñoo xam ne dañ ciy gis seen bopp waaw exemple la rek tú estás muy gordo ahora ¿qué comes? ok kan moo gordo yow par exemple tú mooy yow danga pata léegi húmedo guus mooy lu guus húmedo mooy lu guus mi camiseta está húmeda sama mbubb mi dafa guus lan moo guus sama mbubb mi húmeda mooy guus mais lan moo guus sama mbubb mi camiseta mi camiseta está húmeda kon húmeda guus mu ngi ñuy jox information wala mu ngi ñuy jox ay xibaar ci mbubb mi nan la mbubb mi mel dafa wow wala dafa tooy wala dafa guus wala dafa lu manti doon mais fii dafa ne mi camisa está húmeda donc adjectif bi daf ñuy wax ne mbubb mi ci setam bi dafa guus mi camisa está húmeda igual mooy lu yam wala lu tolloo igual yam wala tolloo igual Modou es igual que Demba Modou ak Demba ñoo yam rek igual yam mu kon igual mu ngi ñuy wax nan la Modou mel Modou boo xamee nu Demba mel rek xam nga ni Modou mel igual Modou es igual que Demba o Demba es igual que Modou ndax ñoo yam Modou ak Demba ñoo yam wala Demba ak Modou ñoo yam kon ñoo yam wala mu ngi dépendre ci contexte bi tamit fii mënuñu fay utiliser tolloo xanaa boo bëggee wax ci ay taxawaay par exemple mais bu dee da ngaa bëgg a wax ci wàllum jukko par exemple yem ngay utiliser wala bu dee da ngaa bëgg a wax nag ci ay wàllum mala ay mesurer comme ay ku suut wala ku ëpp yaram wala yu demee noonu man nga ne ñoo tolloo xam nga ne ñaari mbër yi par exemple ñoo tolloo nan laa ko ñaari mbër laa war a jël sax nga ne Balla Gaye
es igual que Bombardier foofu Balla Gaye ak Modou Lo ñoo tolloo par exemple xam nga maanaam si wàllum yaram ak yooyu boo bëggee wax si loolu mais bu dee da ngaa bëgg a wax ci wàllum jukkoog yooyu noonu maanaam si yam ngay utiliser Modou es igual que Demba espagnol benn baat bi lay utiliser waaye wolof moom man am na yeneen baat. joven mooy xale joven. Él es joven todavía. Él es joven todavía. Todavía mooy jamono ji wala ba léegi. Todavía ba léegi. Moom xale la ba léegi. Kan mooy xale? Moom. Xam nga. Él es joven todavía. Kon ñu ñuy wax moom nan la maanaam mag la wala grand la wala xam nga mooy loolu moom joven la xale la kon adjectif joven bi mu ngi ñuy jox information ci moom xale la ba léegi. largo mooy lu gudd largo. Esta película es muy larga. Película mooy film. Es muy larga. Larga ndax película moo féminin la si espagnol. Película en général mooy bëri si espagnol yu terminé a féminin la bu nekkee moo bi yu si bëri wax mooy 100% mais 99,9% yi nga terminé a féminin la 99,9% yi terminé o masculin la maanaam day góore. Amigo par exemple mooy xarit bu góor, amiga xarit bu jigéen, película mu bu jigéen la féminin la. Esta película moo tax adjectif bi larga xam nga bu doon beneen moo largo lay doon. Larga, esta película es muy larga. Film bi dafa gudd lool. Malo mooy lu bon. Bon. Él ha hecho un trabajo muy malo. Moom liggéey bu bon la fi def. Él ha hecho un trabajo muy malo. Xam naa ne ka ko doon liggéey lu kontaan aussi maanaam malo kon mu ngi ñuy wax nan la liggéey bi mu fi def mel. liggéey bi baaxul malo xam nga malo adjectif la boo xam ne dañuy wax maanaam liggéey bi mu fi def nan la mel. Él ha hecho un trabajo muy malo. liggéey bi mu fi def wala liggéey bu bon la fi def wala liggéey bu mu fi def dara baaxu si waaw. Él es malo par exemple moom dafa bon. Él mooy moom ku góor. Es malo moom nan la mel malo kon adjectif malo moo ñu jox information ci liggéey bi fi waa ji def. Él ha hecho un trabajo muy malo. Negro ñuul maanaam couleur bu ñuul xam nga negro ñuul. am na Sénégal moom mën ngaa wax nit da ngaa ñuul wala yi demee noonu parce que amul problème mais ñu koy moytu bu baax comme boo nekkee ci réewu tubaab yeeg yooyu parce que am na ñoo xam ne dañ koy jàppee comme racisme ak yooyu noonu xam nga comme États-Unis par exemple moo bi boo ko fa utiliser mën nga see am problème xam nga waaye bu nekkee yow mi koy wax tamit nit ku ñuul nga koy wax sa morom mu ñuul amul problème quoi duñ ko garaawal mais daal lépp daal moytu ko moo gën a wóor rek xam nga. Negro loo xam ne nit ñi mën nañ ko ku nekk mën nga ko jëlee nu mu la neex mën naa indi ay problème daal kon waytu ko moo gën negro mais bu dee wàllu couleur ak yooyu amul problème mais bu ko jëmale si nit negro ñuul comme am na ñoo xam ne wàllum raciste lay doon daal ñu bàyyi si xel. Él lleva puesto una jaqueta negra. Él lleva puesto una jaqueta negra. Él lleva puesto una jaqueta negra. Llevar puesto mooy sol comme boo solee dara. Él lleva puesto waaw moom mu ngi sol. Él lleva puesto una jaqueta moom mooy jaquette waaw jaquette negra nan la jaquette bi mu sol mel dafa negra kon negra mu ngi ñuy jox exemple mu ngi ñuy jox information ci jaquette bi. Negra mooy adjectif bi jaqueta mooy substantif bi kon jaqueta negra kon jaquette bi mu sol dafa ñuul jaquette bu ñuul la sol. Él lleva puesto una jaqueta negra. ok kon sama gars yi
pour mu bañ a gudd rek dama koy yemale foofu parce que adjectif yu bëri laa tànn ci espagnol ñoom yoo xam ne dañ koy utiliser ci espagnol 100 ba 150 adjectifs yi nga xam ne moom lañ gën a bëri lu ñu utiliser ci espagnol da nga koy dégg lu bëri xam nga bu fekkee ne xeetu vidéo bi neex na la tamit ba gën naa ngeen wax ma ko ci commentaire yi comme ça man ma gën ci góorgóorlu gën leen a comme yooyu ci des ci adjectif yi tamit ma def ci yeneen vidéo partager ko ak yéen comme ça ngeen mën ci jànge bu fekkee ne tamit xeet ba ma ko doon njëkk a defee maanaam façon bi ma doon njëkk a defee vidéo yi moo leen gënal tamit man fii dama nekk pour xam nga yéen daal li nga xam ne moom moo gën a yombal njàng mi ci yéen bu ko defee ngeen mën cee gis seen bopp kon tey pàcc bu njëkk baa ngi noonu comme ni ma ko waxee am na yeneen pàcc mais dama leen di déglu comme ça lu ngeen ci wax rek man ma jàpp loolu continuer comme ni ngeen ko bëggee waaw bu leen fàtte tamit di partager vidéo yi parce que comme ni ma koy wax chaque fois noonu ngeen mën a jàppe ci liggéey bi du wàññi dara nga like vidéo bi partager ko bu ko defee ñeneen ñi nga xam ne yow tamit ñu ngi ci dëkk boobu Espagne wala beneen dëkk bëgg a jàng espagnol mais amuñu moyens yi tamit lii mën na leen a dimbali parce que jarta xeeb man lii ci laa jàng espagnol lu bëree bëri moo tax ma am idée taxawal groupe bi kii bi astafurlah chaîne bi kon tamit bul jàpp ne xam nga lii daal mooy loolu gëm boo ci jàppee incha allahu di nga dem bay làkk espagnol nu mu la neexee te luñ la wax tamit nga xam ko kon maa ngi leen di jaajëfal di leen bàyyi ba beneen yoon di leen déglu tamit incha allah jërë ngeen jëf.